da nga xam ne Cheikh Baye Diouf bëggee la lu ñor la lu dëggu la lu wér la loolu nag sëriñ bi ñu ngi la ciy ndokkeel waaye yaa ngi jox fajar gi koo xam ne itam jëmmi mbëggeel la doomi mbëggeel la ndax kuñ ne la Cheikh Ibrahima moo jur baayam te baayam dundam yëpp mbëggeel la téeréem bi mujjee taalif sax seyrul xal bi la ko tuddee yaa ngi dégg labal ko ci bàyyi labal ko ci déglu bàyyi labal ko ci déglu ndigalil Cheikh Ibrahima te du fugloo moom ci mbóot mën naa wax ne li bàyyi waxoon ne sëriñam ci baatin mooy Cheikhu Tijaani te du tàqali ko moom laxzatan moom mën nañu wax ne sëriñam ci baatin Cheikh Ibrahima la te du tàqali ko moom laxzatan muy ku bëgg bàyyi di borom xam-xam di firikati alquran di jàngalekati téere yi di yaayakat di soob nit ñi ñuy àgg ci yàlla mu nekk aarif mu leen di bëggloo yàlla di leen bëggloo bàyyi di leen xidmaal te loolu yar na ci ay nit ñu bare nekk nag soppi sëriñ bi Cheikh Mamalaaji Cheikh Baye Diouf maa ngi lay seedal ne sëriñ bi ku la bëgg la ku doylu sa xaal la ku naw sa xaal la bu fi xasee ba ñëw yow loo bëgg rek da ciy dugg te loolu ñu ngi koy defal ñëpp ñi xam ne ñii dañoo bëgg Cheikh Ibrahima loolu nga doyloo Baye ak li nga bëggee ci bëgg Baye te moom loolu la bëgg boo fi doon toog di wax fii ba timis ñim toogee nii du fi dëj te loolu foo àgg ci xolam la noo mel ci moom la loolu nag ñi ma gis ci moom ñu bëgg Baye tam doyloo seen bëgg Baye yëpp noonu la mel ak ñoom maa ngi ñaan seen diggante bi yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla wut yow itam yal na yàlla guddal sa fan may la wér liggéeykati Baye nga te itam da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ku sa xaal dëkku du ànd ak yow loolu moom maa ngi leen koy wax yaa ayyuhal-lazina aamanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-saadiqiin te ku borom xaal bu dëkku ku naa fekk du ànd ak moom yàlla yàlla dimbali la wutu la moom itam yàlla ko yàlla sàmm ñi ngi ñaan taalibe Baye nañ ko ñaanal yàlla ndawa ngi nii loo xam ne ci at te ñun ñëpp moo ñu mag ci baatin su màggee pays bi dana ko tiitaroo dana ko kontaanloo ñi ngi ñaan sëriñ bi yàlla yàlla dimbali la xeebul kenn boddiwul kenn ku am yar la ku respecté nit la te it maamam rek lay liggéeyal foo ko gis mu dem rek maamam moo ko fa tax mu dem allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rajim bismillahi rahmani rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف جيتل المخدم البركة جولي باي الشيخ باي Diouf di nuyu mboolem waa Kossy Dakar di nuyu mboolem muxaddam yi fi teew njabooti Cheikh Ibrahima Niass bi teew yëpp waaye di nuyu njabooti Cheikh Thierno Hassane Dème njabooti Baye Malle Thiam di nuyu mboolem soppi di jiital muxaddamul baraka xadimu Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim al-alim al-allama Cheikh Moussa ibnu Aboubacar Soxna di nuyu zikarkat yëpp nag góor ak jigéen waaye di ci tudd sama jigéen suma xarit Seyda Aïda Moubaye di nuyu mboolem soppe yi teew yëpp waa Njukkal Baay yëpp ñu ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi sant yàlla bi ñu yàlla mayee ñu dajeewaat fii ci bés bu mag bii ci
ci guddi gu màgg gii ci waxtu màgg gii nga xam ne jantab tay bi jant bu fenk ci bési njukkal baay rek jant boobu jant la ci jant yi nga xam ne jant yu yéeme la ndax tey ñoo dajee ci 13 décembre lañ dajee fii ñuy njukkal ki nga xam ne jar nañu njukkal ko bu ñu weesu woon raw njukkal sax loolu lañ koy defal waaye mënuñoo romb loolu amul baax tur wi gën a màgg njukkal Baay Ñas ndax lim ñu defal moo tax ñu war koo njukkal lim ñi may loolu war naa tax ñu njukkal ko lim ñi xettali war naa tax ñu njukkal ko lim ñi dimbale war naa tax ñu njukkal ko defar gi ñi defar bañ nekk di nite loolu bàyyi ñu ko defal nit ba pare nekk nite kooku Cheikh Ibrahima Niass moo ko defar ndax ay taalibeem Ibou Diouf nee na ay taalibeem doy nañ champion gannaaw doy nañ champion nag kon daf leen a defar bañ baax bañ nekk nit gannaaw bañ nekkee nit ba pare ñu nitee kon bàyyi ba pare jàngal ñi ndax mboolem xam-xam bu ñu jëriñoo rek bàyyi moo ñu ko leeral mbaax buñ nekkee buñ xam ak buñ xamul ci bàyyi lañ ko royee jéem bi ñuy jéem pour rafet fuñ dem ñu naw ñi ci bàyyi lañ ko royee ndax moom dafa rafet kooku nag dëgg-dëgg jar na bépp laxza bépp seconde ñu njukkal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu war nañ koo njukkal bu jëf nee na ko yërmaande yàlla gi Ñas ku la am rek am nga sebetaas ñun bàyyi am ngiñ ko am loolu doy nañu sebetaas mooy suñ kaaraange ci zaahir mooy suñ kaaraange ci baatin buñ ko xamee ak buñ ko xamul maam Serigne Mbaye radiyallahu taala anhu dégg naa ko ci ban ko Serigne bi Cheikh Ibrahim lay wax ne ko taalibe yi bëgg nañ la bëgg koo xam ne boo nekkee ci dëkk bi sax bu ñuy tëdd duñu léem bu ñuy tëdd sax duñu léem Ibou Diouf feelu ko dëggal li maam Serigne Mbaye wax ne ko bu ñuy nalaw yaa ñuy garde waaye buñ nalawul sax ma ne Ibou Diouf dëgg la waaye buñ nalawul sax moo ñuy garde ndax moo ñu wax ne mooy sab àndandoor ba xam foo jëm rek mooy sab àndandoor te moom ngay fekk bu ñuy tukki yóbbante ba moo di bëgg a bàyyi Ñas bu ñuy dem fa ñu jëm moo di bëgg a bàyyi Ñas lépp bàyyi moom la bu ñuy tukki yóbbante ba moo di bëgg a bàyyi bu ñuy waaj suñuy bagage moo di bëgg a bàyyi bu ñuy jooy li ñuy jooy moo di bëgg a bàyyi bu ñuy ree li ñuy ree moo di bëgg a bàyyi Ñas Ibrahima Diouf na ko yërmande yàlla gi Ñas ku la am rek am nga sebetaay kon bàyyi yërmande yàlla gi ku la am Ñas am na sebetaay tere de di wayul si Bamba yërmande yàlla ji ku la yaakaar balaa dellu ngay buy ci peyam ma wax la si Bamba kon Cheikh Ibrahima Niass moom Cheikh Baye Diouf géwéli Baye boo at mu jot ne kaay leen di njukkal te du ne dafa tànn bés ak di ko njukkal Baye kase am ci bu passé mi ngi leneen déedéet laxza bu nekk ngeen def bu ne ñu njukkal Baye waaye bés rek ci bés yi da ngeen dajee ñun ñëpp ñi ne nañ leen njukkal Baye kon dëgg-dëgg Baye moom
jar nañu njukkal Ibou Diouf radiyallahu anhu xool na ko ba ci yàgg na ko ijaabul azam bi barhama anta baabullahi Baye aman Seyda jëlal micro bi Baabullahi neema rijal ñëw na soodaan si diwaan dina ko ijaabul azam bi barhama anta baabullahi neema rijal ñëw na soodaan Baye mooy ijaabul azam bi moo tax kenn akul ci moom moo tax ku koy oote woo ne moom la wala nangam Baye kenn akul ci moom boo demee ba yaakaar ne xam nga Baye rek fekk am na lum la yiir maanaam ci xam-xam ci dayoo boo mën a àgg ci xam-xam rek boo ñëwee ci Baye pour gëstu ci loolu rek dana am lum la yiir lu nga feeñalal bëri na Baye lim la yiir moom lim la may ci jëmmam ci nga gis ko ci bànneexu bëri na waaye lim la yiir moom kenn akut ci moom ci maqaama wala yi ko ko ijaabul azam bi kii laay ko mag daa kenn ko xam moo tax naa yi ba ñu werante ñu ne Baye ne nangam nangam laay ji ko def leen wax ne leen sëriñ bi gënu leen koo dégg ak olof gënu leen koo dégg arab waxul ba man yaarifuni de ba man yuhibbuni la wax bëgg leen ma rek la nañ xami Baye bi nañ xami Baye dañ ko war a xam dañoo war a xam maqaamam nangam ak nangam mais leen sëriñ bi gënu leen koo dégg arab Abdoulaye ji man ba man yuhibbuni la wax ku ma bëgg ñun ñan nañ dem ci bëgg ko moo tax ñu si ne Tuuba liman ahabba wa xaafa ñu si xool na Baye ba ci yàgg ne texee ñeel na ki nga xam ne bëgg na la ba pare ragal la Baye dafa jar a ragal jaabul aasam lim ne yéeg moo bëri jëmm ji yërmaande gi moo ëpp waaye lim la yi bëri na jaabul aazam barhama anta baabullahi mooy jaabul aazam Ibou Diouf xoolaat ko yàgg ne joxoon ñu ñëpp génne ci boppam taxaw ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiir ba óore lan waare moo doon si ba ama ba xeeri lan waare bi roose mun ko mala ko dakol ba mu poose soodaan si ba ama nguur gi amal mboolem asamaan yeeg suufi juróom ñaar dakol ba mu poose soodaan si barama loolu ci nit ñi xam nga daf ne am ngeen sëriñ Ibou Diouf taxaw ci maqaama Baye bi taxaw foofu ndax léegi-léegi Ibou Diouf dafay nekk ci Ibrahima ndax day see ba jeex see naa xaatir naa ba gëlëm see naa ba mel ni suukar ci biir meew booba jeex na ci jëmm waay ji góor gi ñu Cheikh Ibrahima léegi mi ne am ngeen sëriñ sey naa ni suukar ci biir meew Ibrahima Diouf tagal ma sa baay si di baram mu ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen xamul Baye ba léegi moo tax Ibou Diouf ne jaabul azam barhama anta baabullahi Baye mooy buntam yàlla mooy buntam yàlla bi loolu na leer na ci ñun waaye na leer ci gaa yi ñun leer na ci ñun waaye na leer ci gaa yi Baye mooy buntam yàlla waaw bu ñu ne ko anta Baye xool ko ñu ne ko baabulaay yow yaay buntam yàlla te ba mu nekkee di buntam yàlla bi ku ñëw ci buntu boobu taxaw rek dugal nga la ci biir bi ndax ku nekk buntu rek romb nga caabi boobu mën a caabi ah caabi xadaratul kursi moo di Sidi Barham caabi xadaratul kursi moo di Sidi Barham gaa yi nar a texe ñoo gëm Sidi Barham gaa yi taxe rek ñoom ñoo taxaw ci buntu boobu
mu jël caabi ubbil leen biir biir da leen dugal moo tax ba jugee du ko fàtte xadaratul kursi gaa yi demoon xadaratul kursi dootuñ fàtte yàlla gaa yi demoon xadaratul kursi dootuñ fàtte yàlla bu ñu gëstoo janoo loolu ki ñu ko defal mooy Mawlana Cheikh Ibrahima bi ñu wax na ko anta baabullahi Seydina Ali Si la wax na ko bu yàgg ne ko yaay kuntam yàlla képp ku bëgg dugg ci biir bi ci yow lay jaar wa cheikhu bi jamil marati wa lisaani waxti wa nuru zamani képp ku bëgg dugg ci biir yàlla bi الباب المفتوح لكل ولود لكل من يريد الولود لحضرته loolu ko Seydou Aliou wax ci muqaddima waaw sundale sax lu ma wax الباب المفتوح yow yaay bunt bi ubbeeku bunt boo xam ne bu ñëw rek fekk mu ubbeeku ban bunt nag mooy képp koo xam ne nangu na pour bëgg dugg ci biir yàlla bu sell ñu jur na ko caabi xadaratul kursi moo di Sidi Barham waaye gars yi nar a texe ñoo gëm Sidi Barham ñeenteel mooy leen mooy taalibe bi nga xam ne wala nit ñi nga xam ne wala mbindeef yi nga xam ne jël nañ dox jëm ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taxaw ci buntam bi ne ko yàlla lay soxla ba ñooy am na yàlla moo tax Ibou Diouf ne ko anta baabullah anta baabullah yow yaay buntu bi yaakaar naa loolu kii muy tuubu ci ku ñëw ci moom rek ak nga ci yàlla wala aarif illa bi baabi yawaaqi udiru asqil xawma turan bi fa te ku ñëw mu àggale la ci yàlla qawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridin wasli lil xaqi bil xaq kon li ñu wax ne anta baabullahi loolu dëgg waaye mu ne neex ma rijaal mu ne góor bu baax góor bu baax ñëw ko soodaan ndeysaan neex ma rijaal ak góor bu baax ak góor mooy bàyyi waaye góor ñi bañ bëree mu baax taxul ñu bokk góor bëri bokkul di ñu xoolaat ne ko góor bëri bokkul de Barhama doo maas yow di nit ki duñ ca féem waaw góor ñi bëri nañ góor ñi takk tubay bëri nañ arijaalu bi rijaali arijaalu billah am na góor ñoo xam ne ci góor rek lañ yem takk tubay waaye bàyyi moom Ibou Diouf nee na ko góor bëri bokkul Barhama doo yow di nit ki duñ ca féexlu Sidi Ba kon it ne ko ijaabul azam bi Barhama anta baabullahi ni'ma rijaal waaye mooy góor bu baax moo baax ci njabootam bi mooy góor bu baax ci njabootam mooy góor bu baax ci ay taalibe mooy góor bu baax ci ay soxna mooy góor bu baax ci képp ci lépp lu baax mooy ki baax ci ay mbokkam mooy ki baax ci jullit ñëpp mooy ki baax ci lépp boo ñëwee rek ngay fekk mu baax waaye boo ñëwee fekk mu baax it ñu ko ni'ma rijaal ñëw na si ñëw na kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima mi nga xam ne lim def kenn mënatu koo jur kenn mënatu koo xëy Cheikh Baye jógee Baye wax na ne bu ñu rey mag ñi nañu roy mag ñi bu ñu rendi mag ñi nañu roy mag ñi ndax mënuñ leen a effacé ndax ki ko def moo tax bu ñu xool na bàyyi ko xalamul a'laam yaay lamp bi mun kooku mën a ko laa nga bindoon duñ ko fas waaye duñ bind kenn ko fas sëriñ Aliou ñu rëdd teg ko fi sëriñ Mbaye ñu rëdd Cheikh Ibrahima Fall ñu rëdd Baye Malle Thiam ñu rëdd Baye Abdou mu rëdd sëriñ Ousmane Ndiaye Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Omar Touré mi ñuy delloon dugal ci bés bi tey ak ñi ma xam ak ñi ma xamul ak ñi ma wax ak ñi ma waxul ñooñu ku leen nar a effacé ñu jur ne ko laa nga bindoon duñ ko fas war a bàyyi li fi defoon kenn mënu ko kenn mënu ko woote bi mën naa bëri wax yi mën naa bëri pexe yi mën naa bëri cax yi mën naa bëri waaye taxut bàyyi nekk di bàyyi Cheikh Ibrahima nekk di Cheikh Ibrahima bu jub ne ko xalamul a'laam
yaay lamp mulku malakoot yaay lamp mulku malakoot laa nga bindoon duñ ko fàtte amulala bi lampi mulku malakoot laa nga bindoon duñ ko fàtte Sidi Barhama ay la waaye lim bind bëri na lim bind moom la lim bind sax ci ay téere waaye lim bind ci ay nit bindam ci zaahir kenn mënu koo évaluer bindam ci baatin kenn rawatina bindam ci baatin yu baax mu jub nee na laa nga bindoon duñ ko fas waaw ba yàlla amal aalam bi xalimaam kay bàyyi leen bindee la yu max yàlla ba muy am alam bi xalimaam jaay bay bàyyi leen bindee la yu max Sidi Barhama mooy jaamul aadam bi mooy xalamul aadam waaw góor daa nga bindoon kenn du ko àgg moo tax bu ñëwee rek daf ne haddamtu alladi qad assasuhu waaye nag wa innani bi sirri muqaffa laa yuhaddu binaay ñu ko waxee sax dafa dëgg laa yuhaddu binaay waaw kenn du mabal sama tabax mooy li bind as ma bind ko lu kenn mënu ko dégg moo tax bàyyi def fi des de ku dul bàyyi dafay jógee waaye bàyyi moom dafay des waaw des ñi koy ñu ko rek kon ma ne Cheikh Ibrahima Niass moomu mooy suuf moom lañ bëgg moo tax Cheikh Baye Diouf ñu ko ñu ko Cheikh Baye Diouf nag dafa am cër ci Ibou Diouf ñu ngi ndokkeel di tatagal suñ baay Cheikh Mouhamed Darame Thierno Hassane mi ngi noonu di ñëw koo gis xam ne góor gu sell la ñu nii góor gu ragal yàlla góor gu bëgg baay góor gu am xam-xam góor gu laabiir mooy Cheikh Mouhamed Darame Thierno Hassane moo baax am na yàlla guddal sa fan may waaw ñu ngi koy tatagal bu baax ci biir soppal ci biir ay taalibe mag moo ragal yàlla mag mu sell mag mu laabiir mag moo xam ne du xas kenn du jow kenn waaye Darame yaa baax ngay tatagal Cerno Tukulóor Baay Cerno Asan Waay Baay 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 Cerno Asan Waay Baay Cerno Tukulóor Baay Cerno azami ne ko xalamu laxnaa waaye tuddeenu ko ay tur yooyu laay tudd rek tëj tuddeenu ko ay tur yoo xam ne ku nekk tur bu nekk rek mën nga cee xaatir Ibou Diouf tuddee na bàyyi majmaul bahrayn ki boole ñaari géej yi waaw moo boole géej ak nubuwa ak géej ak wilaaya waaw doo ko wax ne ko waliyu nga ndax romb woo doo ko wax yonantu ndax yonantu jeex na waaye mi ngi doxee seen maqaam tuddee na ko amirul muminin buuri jullit ñi dëgg la Sidi Barhama kanam foli yableetul jëmm fa na teew kàddoom borom a jël mooy Sidi Barhama junne xamee na
windauje siba apa ñu ne xamé nañ la suñu waaji ya bi ñëwoon daaw masal nga fee ñu windauje siba apa bu bi nga sol bopp la ba nga soloon dépp bu mooma dindi wi xawee ko bopp soloon adam dauje siba apa tiga ñëw sa takku bi masa polisi gay rebela ko tuwe siba ko kulli haqqi sidi ko ndeysaan tuddee na ko zaatu saasiji ñu ne ko bu taxatu nag zaatu saasiji kon mbindeef yaa nga xëy tuddee na ko ruuxul wujud bi jaaxal nga Ibrahima ñu tuddee na ko misbaaxu zalaam bi misbaaxu zalaam waaw lampi lëndëm tuddee na ko xaybul musuunun bi musuunun kaabal bi ndeysaan tuddee na ko hummul kitaab mbër mi ko doon nu taril Haibul musulun mi gaban mi pai pakulan Silura kaki nyono sadan sidi bahaman Haibul musulun mi gaban mi pai pakulan Silura kaki nyono sadan sidi bahaman Umur kita bermidodono dari masyarakat Maramaya yun azab si Barhama Manipay mga diwisin na klopyan di si Barhama Dahat dekat si Barhama tuddee ko Seydil Aarifin tuddee ko gaynde njollooti tuddee ko malakooti kulli shay tuddee ko kanziyatul kunuuz tuddee ko shamsul maarifi tuddee ko xutbu rabbaani tuddee ko taajul aarifin tuddee ko Seydi Tijaani Anta Barhama ibn Abdullah tuddee ko yërmande yàlla ji tuddee ko baabul xadaraat tuddee ko barzaqu laa yabgiyaan tuddee ko aynul ulum